sama benn doom ndeke mi ngi fi moom itam Talla Sylla yëguma ko woon wallaay ndeysaan boobu ba tey maa ngi koy laaj poésie yi muy def ci man am na ci yu nekk ci biir mimi bi ba léegi wallaay ndeysaan bindam dafa am solo parce que bindu ko am cofeel la tabarkal la nu ngi koy bàyyi xel bu baax xanaa gëj gisee rek ak di laajte léeg-léeg ñu laaj ko ñu ne dafa voyagé yàlla xam na ko ak sunu mbokkum bopp mi waa kër Xaaji Muhsin Diop ca Ndar ndax ñoom lañu ma waroon a jox ma jàngi fa alxuraan dafa fekk àlla jàpp du jiitu leen nag waaw ca kaw la ñu foofu ma ko jox benn yoon ma jàngi ci moom alxuraan Xaaji Abdul Aziz waaye dañu ma pareeloon ba noppi ni damay dem kër Muhsin Diop waaye benn la tabarkal la benn la waaye Talla moom dama ko namm lool wax dëgg yàlla moo ko namm lool boobu ba tey gisuma ko parce que ñoom it kenn xamul fu ñu nekk man damay laajte